Adduna ko mana ju li wi la Adduna ko mana ju li wi la dama tok ba digi jor tedd tedd na law jeex xel mi dem ci l'akhirah de mor Tundu baye ngone gor Malik baye pendangan de mor Mamu manela ngir khalat Sama baye bi telerer Ay way gani lek ti ste mor Dama to ba digi jor De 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 na law je Hemme dem si la khirat Dama tok ba digi jor de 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 na law jeex xel mi dem ci l'akhirat mo ma jenni jenn xol fu ne de mo wor Adduna ko mana juuy di way la sama xel ni yedduma sama xol bi joy njuga bañ al fajeng Dama to ba digi jor de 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 na law je xel mi dem ci l'akhirat mo Dama to ba digi jor de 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 na law je xel mi dem ci l'akhirat mo Xel mi dem ci l'akhirat mo